ki mu porté plainte boo ko dugalee tribunal bu jàppee procès bi ñëwoo mu jàppaat ko ñëwoo troisième ñëw nga ñëwoo day àtte d'accord te aji di bi waxtaan 23h0 laa waxtaan moom ba nu 23h08 moom mu yónnee vidéo Bamba Cissé bi man texte bi laa ko yónnee texte bi CFM bind mu yónnee ma vidéo bi mu ne ma barke alxuraanul karim bu ñu jàppoon dossier bi suba ma ñëw parce que man nekkuma ko asile mën na maa dagg bii ñëw procès bi jeex ma dellu parce que man awma benn problème asile lu ma gedduma réew mi moo tax ma bind lettre bi monsieur le procureur de la république sàkku mu jël du Bamba Cissé mooy décidé procureur moo yor ci gul gu yam heure bi parce que dossier bay ngeen moom bu ko fëggee xool benn juge jox ko léegi ñu organiser procès bi ñu woo leen Diomaye ne Sonko libéré naa la mën nga dem seetal sa bopp boo paree nga ñëwaat mais loolu kay amul problème demal seetal sa bopp soo paree nga ñëwaat ma nommé la en tant que premier ministre loolu kay du face fonction bi mu ngi fi tegu. ñu suspendre poste premier. non jërul suspendre mën na wut ko remplacer par intérim heure bu la neex sinon mën na yor poste bi mën na yor sax nekk premier ministre mais Diomaye mooy bind jox ko autorisation mu dem loolu amul sax dàq autorisation lañ lay jox. loolu ñaaw na si premier ministre non. ak wax yi fa nar a. déet waa yow déet. jërë ngeen jëf ci ànd kii wéy leen di ànd ak ñun te abonné partager aimer kon mi ngi noonu yéen a ko gisandoo mu di kii di Abdou Nguer li nga xam te ne mu ngi koy fésalaat ci ñoom lañ bëgg moo di jugé waat li nga xam te ne moo di lu jëm ci mbir yi Adji Sarr ku ne xamal na li nga xam te ne xewoon na ci nan xaar ñoom ban yëngalaat li nga xam te ne moo di dossier boobu ci 2021 ba 2024 li nga xam te ne moo fi xewoon lépp ñi nga xam te ne ñoo di ñi doon voté loi amnistie daal di amnistie yëf yooyu yëpp loolee lépp daf caa bokkaale muy loo xam te ne amnistie woon ko amnistie loi d'amnistie bi da ko daal di laal ñoom kay bu dee loolu la dañ cee wóolu seen bopp nan xaar tuuti waaw ndaxte l'Assemblée nationale njortees na ci kanam tuuti dinañ jël plénière boo xam te ne dina aju ci loolu maanaam rocci li nga xam ne moo di loi boobu ñu dugal wala projet de loi boobu nga xam te ne moo nekk loi d'amnistie bi nga xam te ne daal dinañ kon voté ma mujjee woon jàll ci l'Assemblée nationale loolee bu jàllee rek lii lépp dina leer ñi nga xam te ni ñoo jugement Adji Sarr ak yooyu yëpp comme compte max lañ ko kii nag yooyu yëpp mais nag lu jëm ci média yi dañoo war di assainir ñi nga xam te ni ñoo fay dem ci plateau yi ñiy wax ci politique ak ñi wax gis nga kii di wax yoo xam te ni ay naan premier ministre buy dem kii moo koy bindal ak kii ci yoo xam te ni yu ci bëri nekkuñ ci benn texte buñ ko wékk wax rek sa xelum bopp loolu nag lañ war a régler ñi nga xam te ñoo di ay journaliste dëgg ñu nekk ci plateau yi ñi nekk journaliste d'investigation nga xam te ne ñoom ñooy investiguer lépp ñoom ñu toog ci yenn plateau yi chroniqueur ki nga xam te ne chronique rek lañ ko formé mu toog mais ce système d'information bi moo jaxasoo ba nga xam te ni ka nekkul journaliste ak ka ne buujumaa nag képp mën a nekk ngay gis ci plateau yi ñuy toog di débat ñii di organiser ay émission loole nag dafa jot ci état mu assainir milieu bi commencé nañ ko nii lañ war a def mooy gëmm dóor rek maanaam assainir li nga xam te ne moo di milieu professionnel bu presse rajo ak télévision ba ñi nga xam te ne ñoo di ay journaliste rek daal di koy mën a diriger daal di koy mën a yor loolu boobaa dina bëri yoo xam te ne dina dañ mais buñ bàyyee noonu nit ku politique doxul ab chroniqueur ngay doon nit ku xam as tuut maanaam ci lëf ci politique dem doon analyste politique yooyu nag moo fi war a jug ñi xam di wax ñi xamul arrière ci ginnaaw rang yi jub xocc